آل بيت رسول الله في السنغال، سيادة حاكم إقليم تشيس، سيادة والي مقاطعة تواون، سيادة عمدة مدينة تواون، سيادة مدير مكتب جمعية الدعوة الإسلامية العالمية بدكار، حضرات السادة الأئمة والعلماء الأفاضل ورؤساء الاتحادات والدوائر والمقدمين المحترمين، أيها السادة الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أعاد علينا هذه الذكرى المجيدة، ونحن نبتهج شرفا وحبورا لاستقبال حضراتكم مجددا في رحاب هذه المدينة العلمية الروحية، مدينة تواون، رائدة المدارس العربية والمعاهد الدينية، ومركز الخلافة العظمى للتجانية في السنغال. فنحييكم بتحية عبيقة ملؤها الإعزاز والإكبار، معربين عن عظيم شكرنا وفائق تقديرنا واعترافنا بالجميل إلى كل من حضر وشارك في إنجاح هذا الاحتفال العظيم على أرض تواون المباركة، بلدة بارك الإله حصاها، بلدة كلها ضياء ونور. وإن المتحدث عن تاريخ ذكرى النبي العطرة في هذه البلاد يجد لا محالة بصمات الشيخ الحاج مالك سي راسخة في هذا المنوال الرباني المبارك. وما هذه المناسبة إلا امتداد لتلك البصمات ولله الحمد. فالشيخ الحاج مالك كان بحق في طليعة المصلحين المجددين لمعالم الدين الإسلامي في هذا البلاد، أرسى دعائم الإصلاح والتشديد على معالم واضحة من التربية والتعليم والتأليف والحكمة البالغة في التعامل مع سلطة الاستعمار التي كانت تقف له بالمرصاد، واضعة في الاعتبار أنه تتوافر في شخصيته مؤهلات الوراثة للجهاد وجهود شيخ عمر الفوتي في نشر الإسلام وعلومه وتعاليمه والطريقة التجانية. وكان رضي الله عنه بفهمه الثاقب وهمته القعساء واستراتيجيته الموفقة يتبنى هذا الحدث الإنساني الإسلامي الكبير كمنهج ومعلمة بارزة من معالم التربية، ويضعه على مسار الدين الصحيح، وذلك باغتنامه فرصا صانحة تمثل مدارس مفتوحة على الأمي والمتعلم وعلى الخاصة والعام، وتشكل مؤتمرا سنويا يلتقي فيه العلماء بجميع الفصائل ليتبادلوا المنافع المادية والمعنوية ويتدارسوا هموم المجتمع لإيجاد حلول ناجعة تجدد ربط الأحباب والمريدين بنبيهم القدوة الأعظم والأسوة الأحسن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، مصداقا لقوله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ñun nga yabaloon ñu doon dem ak dikk maag Serigne Mbaye mii am na ci loo xam ni sax man maa nga woon ci bisi réew, waaye ba mu joti moom mii laa téléphone moom Serigne Babacar Sy
ñu ko demal nga toppatoo ko ndax maa yow daan ànd di ko toppatoo tey maa ngi biti réew duma mën a ñëw moo dem mbuutuma fa te doxal na mu gën a rafete su ko defee kon nag sëriñ bi mi ngi ñaanal taalibe yépp di gërëm ñëpp ci seen teewaay di leen sant di leen digal rek ngeen doolee góorgóorlu ngeen doolee am passif fii mooy siège Cheikh Ahmed Tijani Cheikh Ahmed Tijani la mu amoon di ko joxe joxu ko benn waliyu Alaaji Malik la ko Omar Fouti la ko jox Omar Fouti teg ko ci loxo Cheikh Alhaaji Malik loolu na ngeen ci am yaqin bu wér a wér fii ba yàlla taxañ suuf si fii lay jóge kaddu diine tariqa fii lay jóge dugg fa xalwa fukki fan ak juróom-ñaar Cheikh Ahmed Tidiane feeñu ko ñu ko yëg naa ne yaa ngi fi mais li ngay wut si da nga fekk ma jox ko Cheikh El Hadji Malick ba nag dellul ca moom bu la ca labiré mu labiré la ci su ko defee kon nag yéen taalibe yi ne seen xel dal toujours fii la baat biy jóge nun nooy décider ku leen kuy décider door a décider bés mënu ko gën a màgg ci julli bés mënu ko gën a màgg ci mbindeef parce que ñun ñëpp xam nañu ni lu yàlla sàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu sàkk ko te yonent bi yàlla indeewu ko fi lu dul yërmaande ngir mbindeef yi wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin kon nag bés mënu ko gën a màgg bés mënu ko ëpp doole ci mbindeef yépp bu weesoo même ñuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wante gàmmu ren gi Seydi Mouhamadul Mansour dafa doon lu ñu mën a wax gàmmu exceptionnel ndax au moins ñetti mbir yoo xam ne mën nañu ko nemmeeku ci gàmmu gi mën nañ ni gàmmu jour de grâce la maanaam bésu xéewal la ak bésu mbégte wante ren gàmmu gi ñun dey ràññee nañ ci ñetti xéewal ak mbégte yoo xam ni mën nañu wax ni gàmmu ren gi gàmmu cant la rek gàmmu cant nga xam ni ñun ñépp war nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin li waral loolu li may jëkke mooy lii ñun ñépp ñu toog mbooloo mi toog xalif général kullu tijaan Seydi Mouhamadul Mansour toog fii suñu wet jiite